يابو إلفان فوقها من أبرا ما كان فوق كوون تبطو نجرقي جندلك جندلك ياي عمل نينجرين شريف بان سير سير لنك يواوي باب عثمان عثمان خرجي يالياي باي بلاي عمل نينجرين ياي مرحبا بلاي تاينك نيونن سي خدمت الخادم نيميرو 2 بنزيري خدمت الخادم نيميرو 2 باب عثمان دوب لاي تاي دكار لول تاي سي نياري زبال يو استرا لارنا لارنا خدمت الخادم نيميرو 2 بنزيري خدمت الخادم نيميرو 2 باب عثمان لو ديوار لو استرا دين بايل كروات بي واي خول دو بايل كروات دي راه تولو اسمي بايجو ايه بايل كروات دي راه تول دبل تو غودي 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 دوبل نوبلو دوبل نوبلو باس حكمت القلب تي بيير كار داي رافيت استاتي يو صلو خبي تي غودي بارا بايل بوبو دي راه يجي لو بوبو غاني داي جير لو بوبو غاني خول البخار بي خول البخار بي باز خار بو اكسترا خول تكيبي خار بو دوي واخ ليبيير بي مام غودي غودي كريتير نياري دوبو نابليون نياري دوبو نابليون غودي غودي اديا جل لب دور ني دور جل مواتش مواتش خار نك بوغن كو ايفالي ген كريتير اديشنالي نانتي تاي خار بوغن كو ايفالي ген كريتير اديشنالي تاي جن ما ني قول ساي مرام تامبار كو نانا يولا تاي لن كي دا بوك تي دوبو نابلو وي غنا دوي وار يو غنا راني كو ندخ امنا لومو جيل امنا فو فيتا ماي بالاي غا خامتاني غودي غودي بوكو خولي ام ييك ييك وانتي كي خامتاني جامانتير ساخو يال با نيوكات با كران با مو باي نيبي لوس با داجي كو ماي بالاي مي دابا نالا الافا دوار او تگيل دافا ام سولو تاي بو خولي جاباتي باب عثمان تي لا جوك تگيل تي داي با تي باي ام تي اي باب تاي جي دي لا بنا بيل بوم جاباتير بوب با داب لا ان سي اس دو جوكيت او ساتير بو داي وار koy gis ci jabater babousman ah seigne khadim duñu def dara lu ñu jajeufal serigne mbot gannaaw lolu le yaagi na jak di xol gaay tournel jakar lox man je pense que zakki mom xari ci zakar yalla tuddu zakar yalla tudde est ce que werna hikmatul qadim de lu doy wa werna hikmatul qadim de ria est ce que werna hikmatul qadim de yow nda re ngay join na pale yon am ci ñaar est ce que werna da para joxe wu ci dara zakaria est ce que werna joxe wu ci dara bu ci tok di xaar yamu ca bop napoleon xam nga lumay firndel xam nga lumay firndel lumay firndel élevage bo recruté wul dara du xew mais effectivement il y a du mos mos la ko ngay lu rek nan ya mos mos tu jappal da ngay dara du xew xolal bo xolal ah wala ci wan dobu napoleon dalen dobu napoleon ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah bab los bu dafa dajje napoleon grand dom bi dafa reuy say su nek yaram bi dafa ñibi nan la koy defé ma sha Allah sama yel dawla paragul dalen dobu napoleon ci gen dalen dobu napoleon En tout cas, Serif Yaye, Napoléon Family, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Napoléon Family, Masha Allah, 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 dalen doobu napoleon dalen doobu napoleon ak ma sa gis lu melni dalen doobu napoleon mais dalen doobu melni melni lu demé fik ma dul qadim doobu demé ni na dalay bu fatere ñang ngañ jeen dafa bok ci coach yi bu fatere abdul aziz daba ah dafa bok ci coach yi bu fatere qadim saw dafa bok ci coach yi tay vraiment ñi ñi li ñuy joy xamna len napoleon ndanal mu wéta ci ñetti yu jigen té li ëpp solo da fay recruter lék lék xar bi ñew jur attention ah balban xar du xar du cher
doomu Napoléon yaayam doomu Faydou légui dama bëgg ñew ci Hikmatul Khadim numéro 2 namu roté ak gukki xaliss nu ñëkke mais pa Ousmane alam fam ko def pa Ousmane tay xol la jëriñ pa Ousmane joxe xaliss metti manam metti na trop ragal mënuko mais tamit da am luko gëna metti liko gëna metti moy ñak fuñ la tek ci say morom ñak fuñ la tek manam gis nga sat amul ñeuk te li gëna neex moy han nga ñew décrocher ay xar yo xamanteni ni dañoo man ci tundu wañu nek te nak dina la xamal len attention pa Ousmane du da nga guéné xaaliss bu dul jeex ndax mom dafa ñew visé ay xar jënd sa ay femelle yo xamanteni ni da bëggoon seen doom xari wacce mu jaayaat xar yoy doga mëna jënd xar yi xaalissam demosi dëgëlu xam technique patience technique machallah mo ngi nonu doomu Napoléon nga xamantene yaayu doomu Darmankol yaayam doomu Darmankol Napoléon family nek bergerie Hikmatul Khadim numéro 2 tay ji am na mérite deugal leen seen bop nek bir logo bolé ko am patience am xam xam bëgg ko élévation yaral ay milliards bo amul xam xam do dem Pape Ousmane bo amul xam xam bo amul xaliss do dem mais lég lég ndey san relation do la ko may nga am ben xar rek ñu may la tepp yalla def ci barki yaaji doomu batagne la yaaji doomu batagne la ki yaaji doomu kan la doom batagne boy ko bi nga rebe bu staru xarbi ñoo dafa ndank yaaji doomu batagne la le poustanu xarbi wa mais xolal worul wax da deug non yow dama ay tag yo xam worul foon wala worul foon par ko foon doomu yebana ya doomu batagne la bu jige xolal da su na be ki ga way machallah mbok yi comme niñ len ko waxe ñek agnel yi yep ben bu su nek machallah doomu Napoléon la nga xamantene Hikmatul Khadim 2 ki yaayam doomu batagne la Napoléon tagar sa ko xol len melokan bi ki yaayam doomu Faydou la bona Faydou nawmi magistrat bona nawmi zakal dara dem ca kaja bona nawmi zakal dara dem bu baakha baax ci cinema bu mag bobu la nga xamantene faw nga wax Leila bona Leila nga xamantene mo jur Sofia momule Sofia tek lu leer jur kaja wante nak dar nang ko gi yaram bi bayyi yembe nga xamantene Hikmatul Khadim bay balay ni lay doxé bergerie Hikmatul Khadim ni lay doxé pa Ousmane tay bo xolé li rek tem la ñett doomi Napoléon kenn ku ci nek sa yaay bokku la borom ki yaayam doomu Boutédié ki yaayam doomu Faydou ki yaayam doomu Darmanko nek doomu jolof bi bu faté ni tamit Faydou laal ci li nga xamantene boy magistrat bi Boutédié di mu laalé ci magistrat bi ba xaw bi lañu bolé ak magistrat Faydou tuddu bo jëlé doomu Faydou bolé ko Napoléon Pape Ousmane croisement réussi da ngay gis ni pépinière bi nek bergerie Hikmatul Khadim bo ba fous passe de femelle bi pa ngi nonu yalla barkel
yalla yombal ma sha Allah vraiment mu nek lu am solo ma sha Allah vraiment nga xamantene goudi mo nek ni yayam doomu adam bay mom lañu jox ma sha Allah bu papi jey mitu juddu ak xexam mitu ñu jox ko xexu mitu ñu jox ko farouge mu genn mal nga xamantene ablay amar yore ko ko har bobu le mo jur yaay goudi ma sha Allah feral bobu nga xamantene set la ci farouge mom lañu jox napaléwo goudi genn mu nek har bu doy war mbay balay buñu faté ni farouge bab ousmane doomu boy gala yalla buñu faté ni do bu faté ni tay di farouge tay di doomu cheikh diob la seutu cheikh diob la bab ousmane gala seutu cheikh diob la di doomu boy gala ya farouge ci tay ci critère am ci maturation yi mu dégager won tay bo jël lé doom boole ko ngapplé wo da ngay gis ni osanté mais pape ousmane goudi da may impressioné mais jamanter pape ousmane yayam tay yalla barkel da ci doy teranga mo jur ma sha Allah sama yay ndax teranga bo ci waxé rek ma sha Allah mbay balay yay ak doom mo nek ni day je doom je tay ji pape ousmane jamanter ak yayam pape ousmane ndey ja doom day je doom je ndey ja doom je doom je pape ousmane ndey ja doom xol jamanter pape ram ndey jamanter xol dina bok ci doom nekale woy doon joy ci doom na xol ba tay ndax tay nonu lañu ko tege ci critère ba feri ba ko ya ji 105 la def yayam 105 la def jamanter ah mbay balay be tapele yo boy bayam la baje gi ni xol ba critère doomu teranga bu jigen bu dégagé doomu teranga bu jigen mo ngi lu jox fadal doomu Ferdinand femel gen ki ñu jël ko joxo kan Napoléon jamanter da di jup mo ngi non da ngay gis ni tay ji bob wi nga xamanteni moy yaayu jamanter pa ousmane dafa am teranga bi jaar yoon yaayam tay ji doomu teranga la tay ñu boole ko ki nga xamanteni moy fadel bob bu juddu be fadel tay ji doomu Ferdinand la te Ferdinand doomu gelawar la te tay teranga yaayam doomu gelawar la pa ousmane mo ngi non yalla na yalla barkel jegal khadim ma sha Allah khadim loy wax ci li rek manam ci gattal wa pa ousmane di nuyu ngañ de passage mom mi nga xamanteni ni mo ñu joxone yaay ji da daan def suñu daan wérante su doon wérante ak xam keneen ci jeune mal bi da naan bala motem concours ak kenn yaayu motem day concours ak yaay xar mom lolu nak ay leb la ndax xar bi ni ci décembre bi mi ngi duggé à 22 mois defone 105.2 ak 145 LCS. Oh, ma sha Allah. Ki moy taawam, premier porté am la def lolu. Waaw. Day na teggimbe la. Lolu nak teunk na lepp dom janday ja. Suñ ko tege ci Napoléon, ki ñew à 11 mois mu toll ni. Amagul 12 mois. Dedet. Amagul 12 mois. Amugo ko. Mi ngi ci 11 mois. 12 mois yi matagul. Mu ñew mëna toll ni. Teggimbe la rek. Hein? Ay mbokam. Vraiment dafa am ay mbokk yu ndol lolo tax Napoléon feñ na hein fadel ba teranga fadel ba feñ fadel ñewa dol leku bal lima gem dañ ko wax ki dina bok ci ñaari Napoléon bo nan ñaari dom Napoléon gëna toy war ki da ci bok par force ngay yaayam dafa reer ci mom genna tagul domi Napoléon bu bëgg na reuy très sincèrement yorto ko mako ci xam li nga wax lay deug la ba ñaari doomu Napoléon yu gëna doy war mom par force da ki bok ni nga na wax ci jërm bop bu reuy bi ci bop ci yaaji lo ko jëlé tay ji li ci yaaji dafa dopp ci bop xam lu am solo la wax faral la ci jëy dara nga xam nañ ne saxu yel da koy def ak doole nga duggal faral Ferdinand ba kess ga day tej mais ma sha Allah ban dal limay wax moy yalla barkel yaay ma ngi ni gis ngeen évaluer nañ mom mo ngi ni a 11 mois évaluer nañ ko a 10 mois xam 9 mois et 4 9 mois mu dem res dor xari kon nak yalla barkel ma sha Allah mu nek lu am sa may balay abou souman sunu nasi nasi sa nasi sa man nasi sa nasi bu ah verte sa nasi gel re ko tan tay ci critère yi bu waré ndek la ci qualité papa souman am na sa gemi tay ji boy orienté nit wat ko lu ba xarim taw pousse boy orienté nit wat ko lu am finalité sa man nasi du ko defé do seugul 1m6 1m6 papa souman ay bu taxawon ay lcs bu allo taxawon allo mais du courage ak di ñu
I'm a young jerry.